maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm bëgg nag nu waxtaan ci ay fànn ndax ci la sunu njariñ ne ji ci jëkk moo di kana yàlla yàlla dafa fa portelem wannu kenn nattabliwut ni mu wone noona rek la mel alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamati inna allaha bi kulli shay'in alim. yàlla dafa ne moom de xam na li ci biir asamaan xam na ci biir suuf nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel fu ñeent ne moo leen juróomeel fu juróom ne moo leen juróom benneel fu mbooloo ne mu nga ci seen biir te lépp lu ñu jëf mu ngi koy téye te dana leen ko jotti leer mu wis penc ci baax ndax dara ump ko kon kooku melaw yàlla kenn nu nattaliwu ko ne noonu la mel kuy jëflanteeg yàlla nag dafay soxla nga xamu melam Sëriñ Tuubaa itam diggam ak yàlla li mu jëflanteeg yàlla dafay lu wér ngir ba mu xamee ne nii la yàlla mel nii la yàlla toll nii la yàlla y defee ba noppi yàlla teg ci ne yàlla dellu teg ci ne li kulli ummatin ajalun isa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna xeet wu ne am na diggu mu war a nekk ci kaw suuf boo xam ne bii saa du ca dolliku saa du ca wàññiku ba ko loolu leeree mu daal di ba lépp fab léppam jëmee ko ci yàlla ak yonent bi bañuwul dara lu leen ñetteel ci moom wal tasbitan bu bëgg fii fu aadi wa huwa xayral xalqi fii tamaadi ñaan yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom yàlla saxal ak cofeelam ci moom rasulullahi daal ne dan na boroomam nag yëg ne nit ku ne at yi nga war a dund at mu ca génn na ca limba te dootu del si weer yi nga war a dund weer wu ci dem na te dootu dellu si bis yi nga war a dund bis bu ci dem na te dootu dellu si saa yi nga war a dund saa su ci dem na te dootu dellu si te bu ci dem te yóbbaaleelu la dara boo demee doo fa fekk lenn mu daal di xam nag yitteem jëpp jëmee ko ci jant bu fenk bu ne buy dem muy jëflante jant ba ci li yàlla digle ak li yàlla bëgg ak li yàlla santaane ba jant ba siir sars buy dem yóbbaaleel ko mu wëlbatiwul weer wu ne muy defante yow ci noonu at mu ne muy defante yow ci noonu saa su ne muy defante yow ci noonu guddi gu ne noonu lay defante yàlla mboolem ñi nga xam ne fekk woon nañ fi ab jataayam wóor na leen ne nelawi guddi ginnaaw boobu fi bàyyi ko la ko nit tal waaye amu fi woon ndax saa su ne ñu ngi dukki di woote nee na nangam ñëw leen wuyu barab sangam ñëw leen def barab sangam guddeem du neen bëccëgam du neen subaam du neen ngoonam du neen ci wenn waxtu ci li yàlla digle ak li yàlla bëgg ku koy def loolu nag ba mu jëfalante yàlla noonu nag yàlla moom ni mu lay mënisu ko misaal kenn waaye moom du ñu ndam lu tuuru mënu ko ndax daraam xëyul fenn bi ko yàlla fayee nag fay gi tuuru na tuuru gi nag li ci génn ci àddina mooy li tuuru ci ndab li nde li taxan dee suudu ñu ndab li dara jógu ci tuuru googu mu tuuru nag boo saaroo moo nu bëgg a màndal nun ñëpp nag ba kenn ku ci nekk defee ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bi séqoo ko kenn te doonoo ci dara ndax ba mu ñaan ku taxu ci wetam di wax amin sax amu ko yàlla rek la jàkkaarloo lan di wax ak yàlla di ko diis boppam di jaarale yonent bi seen diggante ba yàlla defal ko li mu ko defal nag bu mu nu nax yaatu gi mu yaatu ba kenn ci nun ku ne mbir mi wisaaroo ci sa wet ba nga defee ni sequ ko kenn te doonoo ci dara loolu nanu ko xam Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ay taalibeem lañu
sëñ Tuubaa amul rak sëñ Tuubaa amul doom sëñ Tuubaa amul kenn ku dul ab taalibe donc fii mu ne laa leen di wax doomam ju ne ñëw nga toog fi moom jaay ko ñu réel gi mu la jur jëlee ko ak taalibe mu di la digal li ñuy digal taalibe yi di la sant li ñuy sant taalibe yi nga di ko def ni ko taalibe yi defee rakam ju ne noonu nga defanteeg moom kon nag sëñ Tuubaa amul kenn ku dul taalibe gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi sëñ Tuubaa dong la moom yaakaaru nu mujj moom te barke ba tey suñu lépp li nga xam ne lii wartoon nañ ko ragal war koy wut war ci sonn lépp jomam may nu ko li ñuy ragal jomam fegal nu ko kon war na noo xam ne ngib ci moom rek kon war وزن الرداء هناك أسير